bëggee jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV bu leen fàttee bës cloche bi mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot Fadayil TV seenu ngëneel ak Fadayil TV ñëppay gindeeku ak réer Fadayil TV daal seenu askan wi. Hallelujah.
bu ñëpp defoon na loolu kon jaratu ñuy taw jokkoo bi kon mën nañ bàyyi ñi nga xam ne ñoo yooyu kuréel ñoo toog kuréel kese suñu paree ñoom ñu ñaan dem kenn ku nekk war ngaa jox sa bopp yitte jokkoo bi xam ne yow mii yaa koy doxal waaye it di ko xam ne dina may jàppee daayiram ni muy fonkee daayiram fonkee ko jokkoo bi mel ni jokkoo bi daa nekkul liggéey si Tuubaa kenn ku nekk mën ngaa laaxul sa kër liggéey si Tuubaa waaye bu ñu dee ba booloo bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa daa fekk ne mbooloo yërmande da cee gaaw a wàcc te daa am lu sabab jokkoo bi mooy lan kër Sëriñ Tuubaa gi bëgg a taxawal fii si ginnaaw raay xam ne murit yi fépp foo dem si Ndakaaru Njaay wala adduna sa laawa am na kër Sëriñ Tuubaa da ngay xam da ngay dem dëkk jàmbur da nga xam ne sax maanaam mun na ne benn wàllu ñoo ko moom kër Sëriñ Tuubaa dafa am ñun ñi nekk fii di ay murit Sëriñ Tuubaa te dàq fee rëy grand boobu dàq fee kaalawu dàq fee wax suñu Bàmba ñun te mu ñuy jox suñu Bàmba dara ñaata at ñoo ngi jokkoo ñaata at ñoo ngi jokkoo ba tey liñ bëgg mën ñu ko am ba dañu xoolaat suñu jëmm te xam ne Sëriñ Tuubaa nekkul fenn fi maanaam nañu si la partie suñu bopp buñ nax suñu bopp buñ nax suñu bopp waaye bu jàppee ne Bàmba ji soo simile yaa ngi nax sa bopp barki borom Tuubaa folklore bi dafa bëri loolu folklore bëri na lool waaye ku jàpp ne boo faatoo Sëriñ Tuubaa fekk si la sa bàmmeel nga jàpp ne li nga nekkee si kaw si yëgu ko yaa ngi nax sa bopp buñ nax suñu bopp nañ fokkaat lii ñu am muy jokkoo bi gis ñu lu ko gën a màgg gis ñu lu ko gën a màgg si kaw suuf amul te mënuñoo jëf lenn lu fete kaw lii ñu def nii kon nañ fokkaat jokkoo bu baax a baax fukki daayira ak ñaar lañ leen waaye moo xool day mel ni ñëpp daayira doo ma fi teew ñenn ñi buñ ayul jokkoo buñ kuréel ba pare ñenn ñi dem lu mu si def benn daayira nag waaye ñi dem xam nañ seen bopp waaye li xam ne mbooloo mi képp ku koy yàq ku ne Sëriñ Tuubaa rek koy jëfandikoo waaye jëfandikoo doogu mbokk taalibe yi ku mënta ñëw jokkoo na nga toog soo amee ngànt nga xam ne ngànt nga am soo amul ngànt nga teewu say morom kenn ku nekk amul yitte yoo xam ne daan kaa bàyyi ku la ko jëlee Sëriñ Tuubaa ñun dañoo am dañu ay góor barke Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tuubaa jot nit ñun te njabootam taxul ay deram taxul dara waru ñun ñii la bëgg a dimbali képp ku fàttali yónni géej gi Ndakaaru fii ñaar guddi Ndakaaru fii ku ko fàttali ko ne Sëriñ Tuubaa daa mu teg barke Sëriñ Tuubaa barke doo góor boo ne woote woo ko dëkk wóor na Sëriñ Tuubaa dañ ko bu baax a baax te yeesalaat pas-pas bu baax a baax fonkaat daayira jokkoo bi ay ndaw doo nga fi ne dañ ko bu baax a baax kenn ku nekk na nga fonkee sa daayira duñ ko fonkee jokkoo bi kenn ku nekk war nga membre bu nekk war ngaa jàpp ne man maay doxal jokkoo bi man maay koy soxal su ma teewul dara du jàpp kenn ku nekk war ngaa teel sa bopp fii amul jiwli amul protocole amul dara membre bu nekk war ngaa jàpp ne man maay doxal jokkoo bi su ma teewul jokkoo bi du jàpp buñ ko defoon ba léegi weesu nañ fii ñaata daayira fukki daayira ñaar at bu ne kenn ku nekk taxawal sa cant fay ay millions te ba tey mënuñoo am benn asum ñu ko am kon léegi nag suñu bopp liggéey Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa noppi na démb tey dooru ñëw ñun ñoo des fii la ñu woote li ñëw doo gis kenn di ñëw si man ci première ak ñeneen te pourtant kenn ku nekk ku sa ndaw jox rendez-vous sa coono ku si jox rendez-vous barke borom Tuubaa yaa koy jël teew boo jëlee si jëm àdduna nax suñu bopp barke borom Tuubaa lii may wax yéen a gën a xam fuuf ku si sa cër jox rendez-vous yéen ba mu gën a seer ba gën a foog moom ngay dem sol
nañ liggéey Sëriñ Tuubaa baax ñu baax teg ñaari paa yi mënut a nekk jàpp see wala jàpp dee mënut a nekk da ngay see baa nga dee dégg waaye ñaar la Alxuraan nag wax na ko nee na ñetti maas moo am maas yett maas lonk maas nekk maas yett mooy nit boo noppi ñoo ko gis ñoom maas nit bi mooy yëfëri kasa moo noppi li war a tool tey mooy lonk gi romuñu tracé wuñu muy naafee xëy bu ñu wootee wu sëriñ bi ñu ngi toog ne ñoom fii rek lañ gëm bu ñu demee si waa ceeb bi te ñoom ceeb rek lañ gëm foroo fii foroo fee waaye nag ku dee ku ne da nga xam ne sa bopp rek la bàmmeel bi moom kenn ku ne sa bopp képp la sëriñ nag moom kenn mënu koo nax barke Borom Tuubaa kenn mënu koo nax kon ñu ko war a su baax daay bi soo ko li ñëpp moo doxal ñun ñooy ñu ko mën a màggal que Sëriñ Tuubaa yi kenn ku ñëw di ko defale ku du ñun suñu dërëm yii ñaar dërëm yii toog fii di liggéey Sëriñ Tuubaa moo ko mën a taxawal waaye du leneen Sëriñ Tuubaa bay woote naan ñaar fukki juróom ñeenti murid na sax dañ ko avant 1920 dañ taxaw bépp ne murid bu ne mu joxe ñaar fukki juróom ñeenti ay millions la joxe Sëriñ Tuubaa murid bu ne bokk bu ñaar fukki juróom ñeenti xoolal jam nag avant 1920 ñaar fukki juróom ñeenti nekk ay millions te boobu ku am ñaar téeméer daanaka millionnaire la Sëriñ Tuubaa lay ay millions Masaalikul Jinaan bii loolu la xasida taxawu ko grand boobu taxawalu ko kuréel taxawalu ko ay dërëm ko bopp la taxawal te Sëriñ Tuubaa bu ñu bëgg a defal dërëm la koy taxawal te daal la mooy ñu booloo toog bu ñu xasee ba noppi ñu waxtaan bu ñu wootee réunion ñu toog waxtaan diisoo ndax lu gën a si mbooloo mooy bu ñu wootee réunion doo ñëw doo ñu génnee nga nag gars yi dañu taxaw war ñu koo dox yaa yàq mbooloo mi nañ teewut li jëm Sëriñ Tuubaa si réunion fonkaat liggéey Sëriñ Tuubaa bii jokkoo nekk fonk bu baax nit ñi kese la nit ñi neen lañ kenn du ñëw dañu ko jagaral te kenn ku nekk da nga jàppe sa daayira nga ko mën a jàppee jokkoo bi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa naata nag mënut a ñàkk Ndakaaru ñëpp dafa xat waaye da ngay bàyyi dara ngi def dara waaye yaakaar naa Sëriñ Tuubaa bu soxla ngaa war a ñàkk barke Borom Tuubaa maa ngi wax nag li ma yëgee la rek du xam-xam du dara damaa yëg rek man moom nii lay doxee ku yëg sa bopp nag maa ngi tudd waxuma ko ak mbedd ndax fekk mu ko ñoom suñu toogee parce que dañoo bokk li mu décidé moo tax ma sañ ko wax waaye bu ñu toog moom suñu mbedd naa nga def murid maa ngi seet donc waaye fii bu ñu toogee dëgg rek ndax buñ àndal ci dëgg yàlla ngir dañuy jaayante te bu ñu tàggoo jiwante dong lañu doon toogaa dañuy nax seen bopp moo la duñ sawar a képp la te Sëriñ Tuubaa nee na seen sama du suñu moo ko mu ne Sëriñ Tuubaa daal gis muy jamono moo xam da ngay woote woo jëm sawara Sëriñ Tuubaa daw dina gàttal ne bëgg leen baare ñu bëgg ci dugal mu daw ba leen fa te mbooloo ngay woote woo loo xam jëm ngir ci sawara mu ne ndax ñu bëgg leen dara ñu bëgg ci dugal mu dem ba leen kon nañ feex ba mbooloo mii bu mbokk si mbooloo moomu kon nañ ko gudd baax a baax a baax maa ngi tudd baax mais di jégalu mu mel ni dañoo ne kon loolu waxtaan si poste yi tamit maanaam xaw nañ si jàpp su baax a baax mu mel ni bind na si kaay bi ne dañuy defaraat poste yi soxna yi kon ñu waaye seen bopp yi ñu jàpp si réunion boobu mu mel ni jokkoo bi ñëw le 7 février la waa Mifta Moustada mooy daayira suñu Sata Ndiaye ñoo ko ayee mu mel ni tamit mu mel ni ñoo ngi tubaab lu baax a baax ndax li si wax daa mënut a ñàkk ndax liggéey bee egg fii dañoo war a dox dafa jot dafa war a dox dañoo war a dox parce que tubaab dox bi moom dafa jot ji bi dafa yàgg lool at même répétition même wax day tàyyee loolu liggéey ñu jox ci heure war na fekk ñu ne banque bi am na ko ñooñu ut luñ ci mooy pour defar ko barke Sëriñ Tuubaa dañ ci dox bu baax a baax mu mel ni bu yàlla yi tamit neen dañuy seen poste yëpp tamit dañu koy revenir waaw moo tax yenn gars yi ne ci ginnaaw amuñu poste yoo war a wane seen bopp ngir ñu yaafus ba mel ne man ñu jëlee leen fi teg ñu dox liggéey bi loolu la ñu yaafus mel ne man da leen fiy jëlee ñu xool ñu dox ñu teg leen fi kon yéen ci ginnaaw da ngeen ni affaire amul du benn parti ko moom déedéet
yéen ñii si ngeen bokk yéen léegi moom yéen dañu la koy doxal ndax war a teewal waa poste doogu tey amul solo ko yéen si ginnaaw yi la koy doxal ak suñu tubaab mu mel ne revirement poste góor yàlla yi tamit jàpp nañ ko lépp réunion bi jàpp nañ ko le 10 bii ñëw le 10 janvier bii ñëw siège Jokkoo ba à 20h kon nañ ko ñëpp bàyyi xel ñu teew si daayira bu ne sa membre soxla na fa na nga ñëw waaw ak soxna yeeg yëpp cotisation yi dem moom la ñu joxe chaque weer te mu la wax sànq cotisation yi tax mu am solo mooy bu ñu xew maanaam 3000 li ñuy wax mu maam daayira bu ne jox ko bu ñu ko defee 12 daayira weer bu ne ñu am 36 000 francs 10 daayira doon 36 000 at bi ça fait xaalis bu bari la bu ñu defee 2 ans heure bu ñu fekkee heure war a am 3 millions wala 2 millions 500 wala nga am état yi te ginnaaw la boo taxawee fii am part 1 million 200 millions nga tàmbali sa liggéey leneen door ñëw waaye dañuy dara te nag dañ bàyyi noonu xam nga barke yi ñu jox gars yi xaalis bi nañ ko joxe moomuñu ko xaalis Jokkoo bi rek wallaay la enzim xaalis Sëñ Tuubaa bi képp ku boole lekk na nga xam ne du rees nañ génnee xaalis Jokkoo bi jiitu gars yi dañ bàyyi ñu def maanaam xaalis xasit yii ñii jël teg ko seen poche nañ ko génnee daayira bi nga xam ne dangaa jaay jarul yow mi jël sa def daayira nga koy Jokkoo bi loolu muy dëkk barke Sëñ Tuubaa nañ génne xaalis Jokkoo bi de waaw ñu ngi génne bu baax a baax mu mel ni daayira bi ñëw Jokkoo bi le 7 février la 2020 le 7 février 2021 waaye France la ñoo ko aye te waxoon naa ko sànq loolu lañ bind si Jokkoo bi ñu ngi tubaab bu baax jëlee baalu àq bu baax mel ni kàddu yi safaa noonu waaye nag dañoo bëgg li mu si doo dong tax ñu war a waxee nii ñu soññeeku dong ñu soññeeku rek suñu biir ñu gën a yàqu ñëpp di tuubal ñëpp di leen jégalu bu baax a baax a baax kenn ku nekk maa ngi lay tuubal di la jégalu ngir jëmi Sëñ Tuubaa bi ñu bokk waxee ma ko nen loolu soññe rek. mu mel ne dañuy sant ñi nga xam ne ñoo ay daara Jokkoo bi muy xataa il fadaay di Touba Xelkom ñoo leen sant bu baax a baax seen pasteur ak seen taxawaay bu jiitalee bu mel ne ji liggéey rek moom daal dina yóbbaale boobu taalib yëpp ñoo leen sant bu baax seen pasteur seen taxawaay mu mel ne at mi ñu génn tamit taate chèvre soxna yi ñoo leen sant bu baax a baax seen taxawaay ak seen njàmbaar ak seen pasteur jaajëf nag di koy jëf ku ko jëfal doo ko dégg asalaamaaleykum wa rahmatulah kon jox si Abdoulaye mu ñaan bu mel ni sëñ Mountakha daa joxe suba kaamil maam nañ wàcce kaamil xaw ma nag mbokku taal bi noonu la koy taxawalee waaye fu mbooloo nekk rek na ko fa taxawal. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مني اقبل ان الصلاه استبحي نسما لوجهك يا من قد معك سليم فاقبل نسامي سهي كله كرما ولا تردنه يا مشعم الخلل سواك لم أرج في سر وفي علن بحق وجهك حق لي رجاء لي يا رب كن لي وخذ لي برضا فرجي وما استمست بجاه منتقى لي صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرنا بنسم أحمد الرسول صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرنا بنسم أحمد الرسول سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أسبل صدوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كداء واركب انتباه bu ngeen bëggee jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV bu leen fàttee bës cloche bi mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot Fadayil TV seenu ngëneel ak Fadayil TV ñëppay gindeeku ak réer Fadayil TV daal seenu askan wi